mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. ginnaaw bañ sante yàlla julli si yeneenteem bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam santati suñuy ñaari waajur santati Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg delloo njukkal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall ma déggeen Demba. noonu la ñuy daagoo ba Daaru Minam fekk fa suñu sang ba xalif général des Mourides Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal yàlla fan wu gudd te mu ànd ak wér-gu-yaram daagu naa ba ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall ba fekk fa suñu xalifa ba sëñ Modou Mbend Fall di ko ñaanal faar yaaram fan wu gudd lool te mu ànd ak wér-gu-yaram ci barke maam ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina mbokk internet jant bi TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxna May Galas ci kàddu gi madame Koli di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu bu baax a baax suñu caméraman ba Cheikh Modou Moustapha Niass ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal yàlla jàmm di nuyu mboolem waa personnel bi xam naa bu ñu ko tegee ci loxo sëñ Abdoulaye Samb moo partagé ñu ko mboolem waa personnel bi yëpp tey nag mbokk yi ñu ngi ci ëttu jàngkat yi ñu ngi dalal suñu Baye Modou Kara Thiam xasaayit moom la ñu àndal tey ci émission bi di la wax Baye Modou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mboolem ñi ñuy teelu ñëpp ci jant bi TV di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér lool di ko ñaanal mbooleem jabatuk Serigne Touba gi waaye di ko ñaanal cheikh yi di ñaanal bu baax Serigne Bassirou Anta Niang xalifa borom daaru ñu ñaanal cheikh Serigne Khadim moom Cheikh Modou Balla Mbacké di ñaanal baax sunu Serigne Khadim moom Cheikh Mouhamadou Habib moom Serigne Modou Balla yàlla bàyyi ko fi te mu àggale ay naalam ak i yéeneem yépp ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb xasaayid yi soxna May mën a tu ñu lay nuyu baax di la siyaara di nuyu waa kër gi yépp boo tàmbalee ci Serigne Cheikh Aliou Mbacké di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ñaanal mboolem personnel bi ne ci rajo bi di ko tàmbalee ci Serigne Abdoulahi ak sa borom kër Serigne Moustapha ak mbooleem ñi nekk ci liggéey bi yépp rek wax yàlla ñu suñu wëllër yu yàgg yàlla boole ñu te wax dëgg yàlla kër gi di suñu kër lu ñu fi bëgg rek nun ko bëggee noonu lañ koy amee loolu nag di tawfeex joo xamante ni moom suñ borom moo ñu ko tawfeexal rek di ñaan daal site bi yàlla na ko suñ borom def mu doon télé bi gën a mag ci àdduna barke Seexul Xadiim barke xasaayid yi jërëjëf Baye Modou tey bu ñu bëggoon a xam sëñ Modou Kara Thiam xasaayit mooy kan ak sëñ Modou Kara Thiam xasaayit fan la ganee àddina. sëñ Modou Kara Thiam xasaayit de ab dongo la daal bu xeeb boo xam ni mi ngi gënee jamono nag Daarul Muxti ci pencum jam pencum moom nga xam ni sëñ Modou Balla moo ko joxoon sëriñ Modou Habib doomam ju baax jooju yàlla dogal na muy sunu wasila bi ñu feeñoo jamono moo ñu tudd ñu Cheikh Modou Balla Mbacké waaye nag sunu lépp moom Touba la moom Touba la ñu xàmmee fi la ñu jànge fi la ñu yaroo fi la ñu doore xaside yi yàlla dogalit ñu ngi dëkkoon fii ci Gédé fi ñuy wax waa kër sëñ Birame Ndiaye fi ñu dëkk sama kër maam ju baax jooju sëriñ Ndiaye jigéey foofu la ñu defee lépp yàlla dogal nag ay 98 yooyu lan randu si fii ci bori jant bi fii Daaru Nahim 2 foofu loolu lanu nekk nii waaye daal Modou Kara daal dongo bu xeebu la buy nab nabi ci xasida yi rek jërëjëf Baye Modou ci njàngum xasida googu sax laay ñëw ndax Baye Modou Kara dangaa ñëw fekk say waajur di jàng xasida nga roy si wala dafa am magum xasaayit boo doon àndal ba nekk jàngkatu xasaayit askan yi ñu bokk moom defe naa ne bu mu juumul man maay kii ci njëkk a doon jànkatu xasida di ko yëkkati loolu nag doon tawfeex waaye nag wala fi dañuy wax ni nit du toqanteku lu mu xamut ndax xasida moom day sunu mbir nun murit ba tax na bari na kuy jàng xasida la tax mu bëgg xasida sax bu la ko waxoon moom mënu ko xam waaye loolu day ay ñaan yu dajaloo yu nangu rek yoo xam ne mooy feeñ ca moom yàlla moo dogal sama maam mi
meññ sama wajuru jigéen ñu koy wax Mor Samb Seck njëkkoon ca Mbegere dëkk ak sëriñ Mahmoud Mbegere nga xam ni bari na ci njabootu sëriñ Mahmoud gi ci ay sëtam yoo xam ni moo leen jàngal alxuraan moom léppam alxuraan ak xasaayid rek la woon waaw bëgg yi gi mu ko bëggoon nag xam naa ni loolu mooy rogalaat ba feeñ ci nun yàlla dogale sunu waajur yi ñu meññi ñoom it bëgg am njàng lool waaw ndax murit moom amul lu ëpp xasaayid waaw gannaaw ba alxuraan wee am murit amul lu ëpp xasaayid li sëñ Moustapha Sall waxoon ni ab murit day bëgg xasaayid ndax alxuraan ñun julli yëpp ñoo ko bokk ay xasida moom ñun murit rek ñoo ko moom kon nag loolu moom bëgg ko day warteef kon nag loolu daal lan gëm nii moom moo tax ñun ñu doon ab jàngkatu xasaayid waaye nag gannaaw ba sunu ko dogu ak sunu nab nabi moom lañ ca jiital nag moo tax na loolu lépp ci ginnaaw bi lan ñu koy doog a leeral ñu xam ni daa am loo xamante ni moom bëgg gi jiitu na sa gane jamono waaw loolu daal lañ ci mën a xam moom macha allah Baye Modou ba léegi ci njàngum xasaayid boobu ndax dangaa jaar daara waaw dañoo jaar daara maa ngi jàngee Daaru Xudoos kër Serigne Bassirou Lo moom Serigne Sirou Lo Sànna waa kër Serigne Sirou Lo Sànna waaw yàlla dogal na Serigne Bassirou Lo moomu doomi Serigne Sirou Lo la yàlla def li ne ci ñun lépp moo ko def ci ñun ndax bari na ñu fa jaar ñoo xamante ni maak ñoom ñoo fa nekkandoo woon waaye yàlla defal ko tawfiix defal ko xaas ba moom sax daal ko wax ci boppam daal wax ni fii de ku fi jaar boo fi jógee boo góorgóorloo loo jëm rek nab ci suñ borom mën na ca defal tawfiix ndax ak sàmmoom ak sellam ak man alxuraanam nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci ay jamono moo ko seedeel ak man am alxuraanam loolu nag di xaas goo xamante ni yàlla moo ko defal waaw muy kenn koo xamante ni kenn la woon rek di nuyu njabootam yépp te ko tàmbale ci xalifaam Serigne Cherif Serigne Moustapha ak Serigne Cheikh ak Serigne Arif ak Serigne Naas ak mbooleem njabootam yépp ndax wax dëgg yàlla foofu sunu kër la ndax wax dëgg yàlla ñun yàlla moo ñu féetale Daaru Xudoos moo ñu féetale Daaru Muxti waaw waaye sunu maam mi nga xam ne moo ñu meññ moom sëñ Sira moo doon léppam waaw sunu kër gi it boo duggee samay rakk ak ñépp waa Sànnoo si lan waaye man ak sama waajur wu góor moom yàlla moo ñu féetale Daaru Muxti waaw foofu laa dafa la ñu jaar li ñu xam lépp foofu lañu ko xamee wax nga dëgg ci biir daara jooju noonu da ngeen daan dem di yalwaan yi comme ni ko dongay daan defee wala waaw ñun nag yàlla dogal na daara ji daa sori woon fin dëkk ñun daan jàngit ñibbisi rek waaye daanaka ñoo donga yi daan yalwaan yi ñooyam ndax waaw bari na loo xamante ni ñoom ñoo daan ànd di ko def ci yëfi ndonga waaw daanaka suñu kër tëdd rek moo ñu fi daan yóbbu léeg-léeg daan xëy suuf ba ngoon ci daara ja la ñuy yendu ni ñuy wàcce di ñibbi nii sax daara ja la ñuy nekk ba ñibbi jot ñu doogo ñibbi daanaka kër ga xanaa dem tëdd buñ xëyee ñëwaat ci daara ja rek waaw wax nga dëgg ndax Baye Modou daara ji maanaam jàngum xasaayit bi moom dong wala moom dong ngay def wala da nga ko booleeg métier waaw yàlla dogal na ñun moom dañooy nit ñoo xamante ay nit yi métier lañ diirub leen la ci xas yi di ci nab nabi ba nu jógee ca daara ja rek dañoo tàggat ci liggéey ñuy liggéey maanaam bijouterie waaw yàlla dogal mag ñi moom dañ dul bëgg gone muy am jot looloo waral sunu bëgg dañ ko jël ci xasida yi waaye teewutit dañoo tàggat ci liggéey yi nga xam ni li ñu bëgg xasida yi teewul dañ koo booleeg liggéey bi daana nu fanaane jàng ba xëy duñ ñemee dem sax tëdd nelaw dañuy continuer ci place ba ban gis ñu nekk fa ba am benn point bu mën a tëdd mos dara rek mos dara daal di jógaat daal di continuer waaw loolu daal moom ba nu jógee ci daara ji ba léegi loolu lanu ci lanu nekk boole xasida yi ak liggéey rek fu nu amut programme dem jàngi la ne nga ci suñu classe toog di koccal macha allah wala di sa ndax Baye Modou Kara Thiam ak xasaayit yi nan ngay def ak sa kuréel gi ngay àndal waaye kuréel gi moom
yàlla moo def bëgg-bëgg bi ñu ci am nekk ci. ñoom it bëgg-bëgg boobu rek moom lañ ci am. ndax wala fii dañuy ni li arab wax ni mu ne kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. kuréel bu ne ci la ñuy bëre ci la ñuy béggalante. mbir moom boo ko bëggee tamit dëgg ci yow nga jóg di ko topp. saa boo demee ba toll ci benn barab rek. la nga leble woon rek moom lan lay fay. ñun yàlla dogal na xaside yi dañ ko tërbiyewu bu baax a baax a baax a baax. jaar ci ay barab yu bare yoo xamante ni. moom kii maa la boobu yëf yi demeegul nii. magum xasaayit yi am na ci koo jaar comme Baye Ablaye Niang wala Baye Ablaye Seck. ñooñu am na ci koo jaar. daa ma yàlla dogal na sëñ Xaadim Guèye. Baye Xaadim. waaw moom yàlla dogal na moom laa daan roy. dëgg yàlla ànd nañ ay at yu bare wax dëgg yàlla. ndeysaan. waaw yàlla dogal it muy ku baax. Baye Xaadim ku baax la. ku yaatu koo xamante ni. moom ku jaar ci gannaaw rek. loo jëfoon rek. bi nga demee bay wéet. da nga koo sax xeeb. ndax njariñ li moom. wallaay. saa boo xëyee da nga koy gën a gis. loolu nag tawfeex la ñu ko suñu borom defal. wallaay moom Baye Xaadim Guèye. waaw moom suñu Xaadim Guèye waaw. wallaay. ndeysaan. macha allah Baye Modou la ginnaaw ci rajab lañ nekk. dañ lay bàyyi rek nga rajo sal ñu tuuti ci sëñ Fallou rek. waaw incha allah waaw ne ci weer wi tax moom. waaw. moom nee woon na man maay Sénégal. wallaay ndeysaan. dina yàlla dëggoon na moom mooy Sénégal. man xam naa ñu barkeelu ci ay bayit. incha allah Cheikh Mahamadou Fadel nag moom yàlla nañu ko yàlla doolee fayal. allahumma amiin Thiam. sunu borom mi nga xamante ni. mooy def li ko soob daal. yàlla dogal mu def ko ni mu ko def. wallaay ndeysaan. loolu nag di tawfeex joo xamante ni moom. moom yàlla da ko beral rek. wallaay ndeysaan. yàlla da ko beral. dëgg la de. kon nag yàlla nañu yàlla doolee fayal Cheikh Mahamadou Fadel. amiin kay amiin. weer wi it li ci dajee doon loo xamante ni. lu baree bari la. wallaay. li ci dajee ci ay ngëneel. wallaay. kenn xamul nu mu toll. nu mu toll. kon nag yàlla nañu yàlla defal tawfeex. amiin yaa rabbi amiin. liñ ci màng. ci ay ngëneel yëpp. ñu am ci lu kawe njottu ci barkeb Serigne Touba. allahumma amiin amiin. barkeb xasaayid yi. amiin Thiam amiin. waaw. bismillaahi maa ngi ñaan ci buur yàlla ngir lu baax du neen. Cheikh Fallou maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xadim. bismillaahi maa ngi ñaan ci buur yàlla ngir lu baax du neen. Cheikh Fallou maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xadim. Cheikh Fallou yaa man sa kanam man sa gannaaw yaa mata gëm. kañ nga fa makkatul kiram sigal fa ahmadul xadim. war nga fa kaabatul kiram ànd ak borom daaru salaam. Cheikh Mbacke bu sa may ni jaay ja moom sargal na ahmadul xadim. Cheikh Fallou feeñ daaru salaam. guddig Rajab ga siiw na moom. mooy bis ba ñuy màggal ci moom nun gaay ahmadul xadim. Cheikh Fallou yaa xam sa borom. Cheikh Fallou yaa gëm sa borom. Cheikh Fallou yow amoo morom. yaa doonu ahmadul xadim. Cheikh Fallou mi ndey jaadi baay. ci Mbàkke ak mbusoobe waay. baayam ba moo far di nijaay. li Seexi ahmadul xadim. Cheikh Fallou yaa bari ndam. loo ñaan yàlla loola am. yaa fi njëkk doon imaam jumaayi ahmadul xadim. Cheikh Fallou yaa mat la quwaay. góor ñépp yaa di seen najaay. ku ñëw ci yow def la waay ngir jëmmi ahmadul xadim. faj aajo yaa ca gën a gaaw.
bur yàlla moo la teg ca kaw la wax buur bi mu ni waaw yow yaa di Ahmadul Xadim Cheikh Fallou yaa ñàkk kañaan doo tasi yaakaari ku la ñaan atum njëriñ yaa ca ñaan ci barke Ahmadul Xadim Cheikh Fallou yaa matum sëriñ sa doom yi doy na ni sëriñ bila yaa bari njëriñ ba mel ni Ahmadul Xadim Cheikh Bamba yaa sëriñ Fallou yaa wut bi lambi diina ji tey yaa tax ñu am naflaay bu rëy ci barke Ahmadul Xadim yaa tudde Seex Ibra Faal soroor bu mag bi lamp faal magam gëre na fiiri jaal doy loona Ahmadul Xadim yaa sañcu Tuubaa fiya sañci Tuubaa liya sañci ndindeeki xaayira sigal fa Ahmadul Xadim yow ku la réere danaa xamul yow ku la xam na xel ma dal yow ku la bañ saxoo mbugal li war na Ahmadul Xadim lamin taxawlul ñaan ci buur sunu fan yi yokku cër yi wér ñu sax ci jëf-jëfin yu wér ngir jëmmi Ahmadul Xadim salaala di lamin fii xidmatil mukammalin wa sahbi wal muslimin wa ummati Seyxul Xadim barke borom Tuubaa. macha allah ma ne ko macha allah sëñ Fallou bi neex na. yal na yàlla fay la te wéral baat bi. ndeysaan barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. di ziare waale bu baax soppee sëñ Fallou yëpp rek. wallaay ndeysaan su soppee sëñ Fallou nekk rek ñu ngi leen di ziar si rajab bii. ndeysaan di leen ñaanal yàlla jàmm. amiin si mel ni soxna Seynabou Tall. ndeysaan sunu yaa booy bëgg Fallou. soxna Kama Keita. ndeysaan waa Kaar ak ñëpp maa ngi leen di ziar. bëgg Fallou yu fa nekk ñëpp rek. waaw mboolem turandoor yeeg. soppee yeeg ñëpp ñu ngi leen di ziar. waaw diggante Baye Modou ak ay soppeem tey nan ngay def ak say soppe yow. waaw soppe di ndeysaan. xanaa di leen ñaanal yàlla rek. yàlla doon leen a taxaw. amiin amiin. may leen fan wu gudd defal leen wér. allahumma amiin. wax dëgg yàlla kenn mënu leen a fay ndax. ab soppe daa metti wallaay. ndax ki nga xamante ni day ñàkk taam di ñàkk alalam. kooku kenn du ko mën a fay. te nun lu nu sant. ñi ñu sopp rek doyut ndax du ngëneel moo tax ñu ñuy topp sëriñ bi ñuy yëngu rek ñu koy gis ñun loolu rek lañ ñu toppee waaye di leen nuyu di leen siyaare di ci jiital soxna Fama Ndiaye soxna Fat Tall waaye di ci jiital ci góor ñi sëriñ Faye sëriñ Alla Fam sëriñ Mbàkke Mbóog daal dox la ñuy nit ñu am taxawaay yu yaatu nit gënewul moroom jël lu tax mu yëg la te faale woo ko waaw ku la yëg ko ne danga ko war a faale te nun li wala fi naan doolee jën ndox loolu moom moo ci nekk wax dëgg yàlla ay soppe am nañ ko fépp soppe dafa metti de te dafa metti ndax dañuy li ma wax léegi rek dañuy boole ñàkk seen alal ñàkk seen temps waaye loolu taxut suñu jëm taxut mbind mi ñu nekk nga xam ni waxi Cheikh Amadou Khadim la loolu rek moo waral loolu di sant bu baax it sëriñ bi daara ñu koy wax Baye As yàlla mu déggool mu nekk ca Daaru Minan yére bi ñu sol ngontum soxna Jaara min doon def foofu ci bunt këram ci dugg ci këram génne yére bii mu doon ay meetar mu jox ñu ko ñu sol ko di sëriñu alxuraan jàngal ay nit nag ñooñu bari waaye di nuyu baaxit suñu wëllëre yi nga xam ni ñoo ne ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi yépp di ci jiital baax sëriñ Fadilu Rahman Ndiaye moomu ca Ndakaaru yàlla dogal muy suñu sëriñ di suñu wëllëre di nuyu sëriñam sëriñ
Abdourahmane Mbacke mi sunu sëriñ di sunu wëllëre waaye di nuyu baax soxnaam it soxna Boussa Rahman yàlla dogal moom it mu yor fondation di ko baax di jigéen waaye di jàmbaar waaye di nuyu waa fondation bi yépp di ci jiital sunu doomu bàyyi Serigne Diadja Guèye nga xam ne sunu diggante ak sëñ Fallou lépp moom la soxnaam soxna Boussa Rahman Kazu Rajab gii 10 mètres jasinaire la xotti jox ñu ko ni ñu maa lay solal ci màggalu sëñ Fallou loolu nag di cër bu rëy waaw loolu nag yàlla gis na ko sëriñ bi gis na ko noo ngi koy ñaanal fondation bi nga xam ne moom la taxawal te dara wala ko lu dul fondation moom la taxawal boo xam ni soxna Boussa Rahman waaye day jàmbaar yàlla boole ko sëriñam bu baax boobu sëñ Fallou di faj aj katu aajo di dimbali nit ñi saayir ak baatin yàlla dogal muy fajkat boo xamante ni jàngoro ju jaaxal nit jàngoro yi nga xam ne moo jaaxal docteur yi moom lay faj ab sëñ Fallou la waaw moom la nekk woon nekk ca turandoom daa wàllu si ci moom moo tax may la ab sëñ Fallou waaw waaye soxnaam soosu day jàmbaar soxna si macha allah ndax day taxawal ay mbir yu am solo ay don yoo xam ne da koy jëmale ci daara alxuraan yi ak ci bis yi diine yi ma nga Ndakaaru waaye fondation bi Sénégal gépp la koy ci la koy jëmale nag ñu def émission ci site bi de waaw loolu koy insha allah xam naa bu yàlla dogalee ñu ñëw ci magal gi danaa fexe ba lëkkale leen ndax lu baax dañ ko war a tasaare mu yaatu te day jàmbaar université bii Cheikh Mouhamadul Mountakha def fii ci Touba màggal Touba gii jàll ndongo ya fa nekk góor ñi ak jigéen ñi da leen xott ay yére ak ay yeneen i bagage waaw yoo xamante ni ay millions la yére yi biñ koy indi ak bagage yi ci oto yu mag ci lañ ko sëf indi ko waaw loolu Cheikh Mouhamadul Mountakha rafetlu ko lool waaye loolu mu ànd ko sëriñam bu baax boobu sëriñ Fallou Rahman ak sëriñ Abdourahmane mii wasilaam wallaay suur ban koy yóbbu man mii demoon naa ca Cheikh Ahmadou Badawi mi nga xam ni moo taxawee liggéey bi kontaan ci lool waaw moom sëñ Fallou waaw moom moo taxawee moo jiite université bi waaw waaye macha allah sëñ bi rafetlu ko lool Cheikh Mamadou Mountakha waaw loolu nag day lu baax rek moo tax ñu di ko yaatal ndax lu baax moom lépp ñëpp nga ca waaw loolu daal moom incha allahu taala bu Kazu Rajab bi ñëwee incha allah danaa fexe ba mu ñëw ci site bi waaw ngeen gën a kii bu baax a baax waaw soxna Boussa Rahman waaw soxna Boussa Rahman amiin kay fan wu gudd mu ànd ak wér gu yaram amiin damaa bëgg ab soxna soo xam ne day ñëw ci daara jàmbaar la di def ci daara di def ci diine jàmbaar la loolu dong ñu fi def waaw ndax da macha allah li ci gën a yéeme mooy da ko yëmalewul ci yoonu murid rek fi ne événement bu am ci Sénégal këru diine yi muy gàmmu Njaasaan muy Laayeen fépp lay dem yóbbu fi lim fi yóbbu barki démb rek moom la dem Yoof ci appel bi yóbbu fa ay mën a doomam kon loolu liggéeyal yàlla la te liggéeyal yàlla moom du xat dafa yaatu te kenn deful lu ko féete kaw kon yàlla na ko yàlla dooleel boole ko ak borom këram sëñ Fallou suñ borom guddal fanam te wéral cëram ba daal lépp li nga xamante ni dugg na ci noppam rek ngir mu saafaraw yàlla na ko yàlla defal ci bàkk Cheikh Khadim borom baax la lool yàlla muy seen wël rek waaye bëgg jànkati xasida yi lool di leen teral moom du teew ci barab jànkat bu fa nekk rek da nga yóbbaale teraangam waaw loolu nag xasida yi tax mu di ko def ak sëriñ bi nga xamante ni moom la bëgg yàlla na ko yàlla doole kàttan amiin yaa rabbi ak sëñ Tuubaa xasaayid yi amiin yaa rabbal aalamiin macha allah loolu am na tawfeex bu ñu bëggoon a xam sëñ Modou Kara ndax yaa ngi ci kuréelu xasida yi jànkat yi nekk fii ndax yaa ngi ciy doxal waaw akay daayira boobu daayira mooy bu naa fi moom la tudd waaw daayira bi sëriñ Saalihu Mbàkke moo ko tuddee daayira mooy bu naa fi at mooma yaakaar naa 98 la fii leen njëkk a woote bis bi fanaane jàng ba xëy ñu àndandoo dem fekk ci këram gii moom sëñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu taala anhu yàlla na ko yàlla doon leer ak i ngërëm mu daal ni sàllaaw de yéen rek laa fanaane wéttali ko
daal ni ba kii mujjee jàng assur bi de maa ngi koy dégg waaw ne sala fi ma toogoon de jóg julli ji fajar rek moom fi jëlee booba sëñ Xaadim Gueye moo mujjee jàngee jàng fa assuru bi ñëwee macha allah mooy boobu nga xam ne moo daj jamono rek walaay ndeysaan sëñ Saaliwu bi ñëwee ndeysaan mu dalal ñu daan ñu tëdd daari maa bi naa fi daan ne li tax ma tuddee leen ko damaa xam ni kenn ku ne ci yéen du dugg ci baas fanaanee jàng ba mu xëy te jàngul maa bi naa fi daan ni kat xasida yi sëriñ bi moo ne woon fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo kon nag ana fu ñu koy defaree kon nu muy mel waaw daan nag loo waral ma tudd leen xasida gi nga xamante ni kenn ku ne ci yéen bu jógoon di fanaan ci baas faaw moom dana ci yëkkati loo tax ma tuddee leen ko daal di jël am pénc mu xam ne ànd ak kër gu yaatu ca Daaru Tansiir jox ñu ko loolu nag di tawfeex joo xamante ni moom macha allah di nuyu jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ko jiite fii ci Touba Serigne Khadim Gueye mooy sunu président waaye Serigne Cheikh Mbaye Diouf mi nga xamante ni moo ñu jiite noonu ak ñi mu bokkal bureau bi yëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen ndokkeel di ñaan daal liñ ci yéene yàlla kattanu ñu motul lépp barkeb xasaayid yi allahumma amiin waaw sa diggante ak magum xasaayid yi comme Baye Ablaye Niang mi nga xam ne ndeysaan moo fi jógee bu yàggul wallaay ndeysaan na suñu borom yokki leeram amiin yaay lay amiin ku baax ndeysaan ndax am njabootam yéen jàngkatu xasaayid yi yéen a ngi am relation ak ñoom bu baax sax kay maa yàlla dogal na Baye Ablaye Niang ñun dañ daan répété ci biir këram man na dama am lu ma naqari Baye Ablaye Niang lu mu dëdd te man gisuma ko ndeysaan mosuma ko gis ndeysaan bokk na ci li ma gën a naqari dëgg la waaye nag moom mi ngi fi ci bàttin du fi jóg ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa lu toll na ci xasida yi ndax daa liggéeyal Sëñ Tuubaa ba wàcc moom ndeysaan bu masaan répété këram lu mu masaan jàpp da koy bàyyi soxna jaaram ba surtout wallaay ndeysaan kenn ki baan la dañuy defaral ataaya defar meew defar café toog di ñu gunge ci xasida yi bu nu masaan jàng ba répété ba noppi ñëw di ko nuyu mu ñuy soññaat ci xasaay di daan ni li ngeen yor ndëndum buur la kenn ko tëggal baadoo la bu leen ko defal ko bëggul mukk loolu di soññee boo xamante ni ci ndaw lu doog a dugg ci àdduna maanaam nee na li ngeen yor ndëndum buur la kenn di ko tëggal baadoo la waaw nee na bu leen ko defal ko bëggul mukk ku ko defal rek na ko bëgg loolu nag di tawfeex joo xamante ni am nañ ko ci moom di ñaan yàlla na ko yàlla waaw masha Allah waaye te loolu la xam nga xasida yi ay leer la di ñaan goo xam ne dafa nangu ba noppi ndax sëriñ bi moom mookal boppam nee na lépp lu ma ci ñaan boromam nee na bu ma toogee di ko bind laataa may mbind may wow suñu borom nangul na ma la ma ciy ñaan loolu nag moom daa xam la ca nekk moo tax mu ñuy soññ ci loolu Baye Ablaye moom léppam xasaayit la wala ni mu def njabootam gi waaw njabootam gi gis nga ko soxna Ndey Faatu ndeysaan moom it waaw di kenn ay rakkam yëpp soxna na feek ay ñoom papa Moodoog ñu muy àndal ay doomu Baye Ablaye ñëpp ay njabootam lan yàlla dogal na fi ñuy jàng ci gàmmu ci Louga baas boobu maa ngi moom ñoo koy bokk muy jigéen waaye muy jàmbaar lool. dama koy woo ba sonn nag yaay Ndey Faatu. ndeysaan dama bu ñëwee Touba fii. incha allah kii ko dalal ko. incha allah xam naa bu ma kiiyee. su ma ko wooyee daal dafa mel ni doomu mu góor laay jot. waaw dafa naan yaay mi ngi ci jàngi mi ngi ci programme. dëgg waaye xam naa jamonoy Kazu Rajab gi moom. dina ñëw Touba dana ñëw Touba. incha allah maanaam moom boo ko wooyee. waaw yaakaar naa da nga ko mën a jot. damaa nam mu jàngu nit ku baax la. wallaay ku baax ku bëgg xasaay te doon ci jàmbaar lool. waaye nag loolu du jaaxal kenn ndax da koo doon waaye di nuyu baax it seen mag ju baax jënd ca Ndar di sëñ Mamadou Niang moom it bu ko baax waaw da nga koy fekk Ndar muy jàmbaar lool ci roy bàyyi moom it ñoom njabootu xasaayit lan waaw koo xamante ni moom seen bàyyi li mu def ci xasaayit moom ñëpp gis nañ ko kon yàlla na ko yàlla doon dee fay fu mu tëdd daal yàlla na ko fa ngërëmal Sëñ Tuubaa di gën a fekk am na ko fay yàlla na ko fi gën a fekk daf ma jaaxal fu ñuy waxtaanee xasaayit il faut que ñu laal ci Baye Ablaye Niang ñu ca ñàkk xam nga daa bokk ci mag ñi fi njëkk waaw te bay ci waaram ba mu sotti rafetal ko lool nag Baye Ablaye moom soxna may mën a
moom kenn la. wallaay ndeysaan. kenn la waaw dëgg yàlla ñun li ñuy doon ay tout tànk moom jotaay na moom ba tey wax dëgg yàlla waaw lii ñu la wax nii lañ ko doon waxee te bis bu set dañu koy répété. waaw dee leen ko def fu ñu ko bëgg. bu leen ko defal kenn ku bëggut ndax ndëndum buur la kenn ko tëgal baadoo la. wallaay te loolu mooy li leer. macha allah waaw jërëjëf lu yàlla doo la fayal ba ak suñu Tuuba. amiin yaa rabbi. képp ko seedi. amiin yaa rabbi xam naa daa mel ni suñu caméraman baa ngi ñi signalé. ndeysaan waaw dëgg la kay. waxtu bi daa kii. wallaay xanaa ñu bàyyi la rek nga ñëw ci kàddu yi tàggatoo yi rek incha allah. waaw xanaa moom ni ñu ko waxee ñu tàmbali bi rek. di leen gën a sant di leen gën a ñaanal bu baax ci xasida yi. yàlla yokk leen bu baax. allahumma amiin ndax wax dëgg yàlla. jotaay bii yàlla ko dogal tey waaye moom loo yàgg a sàkku la ca koor ga. waaw manu kole ay bis waaye daal suñu première dalal ci yow la woon de. mangoog waaye nag mbir àdduna mooy doxe noonu. nit lépp looy bëgg rek. suñu borom da ko wutal bis. wutal ko waxtu. fii ne nii la ko suñu borom dogale. yaa nga may wax ni booy ñëw nga ànd ak ñenn ci gone yi. waaye gis nga ko. bi ma demee ba jekk war di leen soññ. kenn ku ne daal may doog a dogal ngànt. te ma nangul leen ko ndax. fan yii programme yi xam-xam tegaloo ndeysaan te xam nga gone yi léegi. ñëpp ay jàngkat lañ. waaw te comme yàlla dogal foo leen jógal ñu jóg. bis yi nga xamante ni ñoo ci moom seen bopp moom dañ leen bàyyi rek ñu dem doxal la ñuy doxal ñoom it. loolu rek moo waral waaye danañ am yeneen jotaay yoo xam ni. dana ànd ak kuréel gi ñëw. incha allah ñëw gën a mën a yaatal. ñëw sax nga may ñu plateau spécial Porokhane. incha allahu taala incha allah ndax bis boobu moom day benn bis boo xam ni. bisu murit yi la. di barab boo xam ni it. la fa sëñ bi dële. bariwul fu mu ko wax. waaw ndax moom ca barabu Soxna Jaara boobu la ni. ku di fa ñuun boo fekkul ma fekk la fa. kon nag. ñun moom yàlla bu nu fa demee rek yàlla nañ ko fa fekk mu fekk nu fa. te yàlla dool ñu ko fayal ndax Soxna Jaara moom. li sëñ bi daan wax may na mat na ndey ñëpp. ñu ne mat na ndey ku ne. kon nag yàlla nañ ko yàlla doolee fayal. ci biir liggéeyam daal yàlla nañ ci dugg. ak si Amadou Khadim waaw ak si daal moom ñu ngi sant tey gërëm. di ñaan site bi moom. yàlla ko suñ borom gën a yokk lool. mu bokk ci yi gën a kawe. dem ba doon télé bi nga xamante ni. maanaam da daj àdduna kap barkeb xasaayid yi waaw ndax wax dëgg yàlla bis bu demee noonu rek yu bare danañ ci noppalu ndax nii mu mel nii muy rajo beeg bi jant bi ak ceeñaayam ca Dakaaru ak leer gi yëpp wax dëgg yàlla ñun luñ ci soxlawoo ci ñun lay des sëñ Ablaye mii nga xam ne moom la fi sëñ bi teg ak personnel bi yëpp yàlla seede na ni da ngay am kersa ci moom sax sunu bis yi nii da ci taxawaay boo xamante ni bu doon looy fay xaalis bu bari moom lay doon waaye du la ci teg dara loolu nag di tawfeex joo xam ne suñu borom moo ñu ko defal suñu diggante ak ñoom yàlla dogal ñuy suñuy wëllëre yu yàgg yoo xamante ni yàlla moo ñu boole te lu nu bëgg ci ñoom rek ci noonu la dese waaye ñoom dara desu ci ñoom kon nag ñu leen ñaanal li ñu yéene ci liggéey bi yàlla na yàlla kàttan li ñu mottali ko te naan ko ñun ñëpp ak yow it di la ñaanal bu baax yàgg sa borom kër di ñaanal sa njaboot yëpp yàlla barkeel di ñaanal sañ caméraman yàlla doole ko tawfeex waaye moom léegi rek incha allah yàlla defal ko soxna soo xam ne moom ab maanaam saali xaat lay doon barkeb sëñ Tuubaa xasaayid yi yàlla ko yàlla def ci barke xasaayid yi voilà ko kontaan nan bégg nan baax nag wax dëgg yàlla suñu xol sedd na bu baax sedd na bu baax ndeysaan jërëjëf mbokk yi li mu nekkoon seen émission jotaay jànkat yi ñu dalaloon si tey suñu baay Modou Kara Thiam xasaayid macha allah mu ñëwoon teew si fii si Jant Bi TV ànd ko ñun ñu di ko sant bu baax di ko gërëm Cheikh Moustapha damay gërëm nag bu baax ki génn fii tey muy sama tailleur ba maam Thierno Birahim Damal Daaru Jeng ma nga sa daaru garas daaru mu génn fii tey macha allah waaye chapeau bi nag soxna Bintu Jonn moo ci génn moom it fee ca marché Ocass sama xarit ba maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla jàmm te di ko sàkku ci moom di nuyu waale ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi safoo site bii ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu waa pencum daaru xam naa su ma ko tegee ci loxo Baye Moustapha Sow ak Baye dëkk ak Baye Maam Cheikh ñoom ñëpp ñu nuyul ma waaye penc ma ñoom sëñ Fallou Bousso
sëñ Xaadim Sañaan soppee sëñ Fàllu yu nekk foofu ñëpp rek maa ngi leen di ziar waaye sama rakk ja sëñ Basiru Taal balaay sa buri duma ko fàtte maa ngi koy ziar ak ñoom sëñ Fàllu ak sëñ Paap Taal ñëpp sama jëwrin Ablaye Taal jëwrin Seex Jonn ñoom ñëpp rek di leen ñaanal yàlla jàmm Seex Moustapha Gaye ak ñëpp foofu dafa am ay soppe yi sit bi ñoom dañoo bëgg jant bi rek émission bu ñëw rek ñu dugg daal di seetaan lépp ba pare di apprécier te loolu dafa neex ñi leen di ziar ñuy xam ne ñun ñi yëg ne ñoom lu ñuy def macha allah sama mag ja Binta Diop moom it maa ngi koy nuyu bu baax foofu sa kaarang moom it lu ñu dugal ci site bi rek day jël daal di partager daal di wax gars yi ne abonné leen waaw Omar Dramé tamit moom it la même chose maa ngi koy ziar bu baax a baax série Xadi di bàyyi Adama ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla jàmm te di ko sàkku si yéen mbokk yi tey lii moo nekkoon seen émission jotaay jànkat yi ñu ànd kook suñu baay Modou Kara Thiam xasaayit ñi leen jox di dage incha allah ba beneen yoon mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm